ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. kii li muy laaj nee na ki xëyee janaaba bañ ki xëyee janaaba daal nga xam ne salaat nañ ba pare te mu ngi ànd ak janaaba nee na ndax kooram googu dina wér mu continuer ko wala déet. kii moom day laaj nee na ki woor waxtu juróom yëpp julliwu ko bàyyi ba guddi jot mu bëgg a fay waxtu yëpp ndax nee na ndax loolu dina daggan ci koor wala du daggan. macha allah jërëjëf Saas. waa ki xëyee janaba daal yàqul koor ndax ñaari mbir la yoo xam ne dañoo xaw a soree. ki nga xam ne li am solo mooy nit ki na ko wóor ne moom façon na yéene koor duggaale ko ci awwala layli yi yàlla dogal na xëy na am janaaba li gënoon nag mooy balaa muy fajar di jot mu sangu waaye ngant dafay am te doomu aadama ni ko yàlla bindee mu nekk koy fàtte nekk koo xam ne ku lottu la yu bari yi koy dal moo tax yu bari itam sharia amal ko ci ruxsa loolu boo demee ci usul moom lañ tuddee ruxsa mooy lu ñuy yolomal ci nit ki xam ne ngant mën na ko dal. kon daal almuhim ki nga xam ne xëyee na janaba yàlla dogal na bi muy yeewu fekk na booba xëdd passé na te mun lu fi itam sangoogul day continuer ak kooram noonu saa bu jegee sangu continuer kooram yàquwul koor gi loolu yàqul koor gi ndax koor yi li koy yàq mooy liy dugg ci biir te comme foofa li ko dal lu génn la loolu bokkul minal mufsidaat sawmi fekkoon ne génn gi nag moom moo ko sàkkul boppam foofu itam ma def ci beneen laaxiqa beneen leeral fekkoon ne moo ko sàkkul boppam ci bëccëgu weeru koor ci tay yi kooku day yàqu koor ak yeneen yi ci aju booba day yàqu kooram bu pare mu kafaara waaye comme sàkkuwu ko wala boobu bi mu koy sàkku waxtu wi ko dagan la ndax alquran bi mu lay jàngal ne wala tubashiruun wa antum aakifuna fil masajidi tilka xududullahi waaye feneen bi yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla nee na lu yomb rek laa bëgg ci yéen waaye nag na tegu ci sharia tegu ci sunna tegu ci ni ko yonent bi daan defee kon ki nga xam ne benn janaaba bi li tax mu am ko imma dafa joteeg soxnaam wa imma boog dafa gént yàlla dogal bu mu ci mën a doon rek waaye daal sangu war na ko sangooguloon ba fajar jot bi mu yeewu tombeeg na waxtu xëdd bi moom jàll na continuer foofu fajaram na continuer saa bu jógee mu dem sangu ji julli continuer koor mbay lu yàqu koor beneen bi mooy awqaati salaat yëpp da ko dajale def ko ci benn waxtu mu julli ko fa sàggan la ak foye lu mu warul foye donte yàqul koor nag yàqul koor génneegu ko ci diine ji waaye nag ak sàggan la te alquran waxoon na ne inna salaata kanat ala almuminina kitaaban mawquta julli yëpp am nañ fu ñu ko wax utal nañ ko ay awqaat ay xuduud mu am muxtaar am daruri yooyu nag dañuy bëgg boo gisee sharia ubbi loolu pour nit ki bu ngant amee ci premier waxtu bi mu jéem ko dabu ci deuxième waxtu bi waaye topp nelaw gi wala topp yitte àdduna kërti ji ba tubaar fakkal la nga bàyyi lii farata ci yow dem di nekk ci loo xam ne du farata bàkkaar rek lay jur te sunu kilifa Cheikh Al Hadji Malick bind na ci lu mel noonu wax ko bis jot njaboot gi dañ ko doon bayal tool fële ci njarne waxtu julli wi jot fekk ne comme ni tool yi mag yi daan demee rek moom mu ngi sa biir tool ba waxtu wi jot déggul ñu noddu mu jaaxale ñëw laaj mbooloo mi lu tax noddu leen ñi ne ko dañ doon yeggali waar wi bàyyi leen xel may bëgg wax dañ doon yeggali waar wi pour noddu góor gi Cheikh Al Hadji Malick foofu la jëlee xalimam bind wa taariku awqaatin li xidmati cheikhin ka abidil asnam bi duuni miryati nee na ki bàyyi waxtu yéexi julli waxtu rek ngir liggéeyal sëriñam na ko yëg ne mu ngi mel ni mokki jàmmu xërëm ñooy yam bi mu paree mag ñi nettali nañ ne lañ jot a liggéey sax nga xam ne liggéey nañ ko taw te julliwuñ loolu lépp da ko mujj écrasé da ko dagg yàqu ko jël gopp bi yàqu ko ndax nee na ëpp na loolu di ko dugal ci biir njabootam wala mu koy dugal ci biir kiiw li nga ci déggee mooy xikma bi mooy sew-sew bi yëgoo ne boobu bokk na ci liy barkeel liggéey mooy julli ci waxtu bu waxtu bi jotee
nga arrêté ko liggéey nga arrêté sa liggéey julli day barkeel liggéey li tax nit ki war a mën a yéex a julli ngant yi ci góor bariwul imma mu nekk fàtte te yaakaar naa ne réew mi léegi nit fàtte fi julli yombul xanaa kon fi nga nekk sori na de noddukat yi niñ fi mel imma nelaw kooku mën na la dal wa imma nga xëm te yooyu yëpp ñaanañu ko ngant la yaay seet téeri fiq yi luñ bind rek lu mën a am la waaye daal ki nga xam ne dajale na waxtu julli yëpp ba ngoon mu dog di ko julli def na bakkaar zambun aziman ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na benn xadis bi wax ne yàlla bokk na ci lim gën a bëgg mooy julli ci waxtu wi as-salaatu fi waqtiha kon julli ci waxtu dafa am solo ndax li nga xam ne yaa ngi ci tënku te mooy waxtu yi la tënk nga xam ne ci ngay dund amul lenn lu lay xaar te lu ñëw li war a ñëw rek day ñëw te doomu aadama bi bëgg na boppam ngoo xam ne bëgg na sax liñ ko dig mu jot ko ci waxtu wi mu ko soxla wala nit léegi woowoon ne dinaa la wéef tubaar fa kàlla 13h yaakaar naa fu 13h jotee yaa ngi ubbi sa téléphone di xaar wéef bi daanu nam daanuwul kon nag comme yàlla mi nga xam ne moom lépp ne la waxtu yi sàkku naa juróomi yoon ci bis bi man nga ñu am rendez-vous ngel la jullit bi war na ci bàyyi xel kon sàggane ko bàkkaar bu rëy la waaye nag génneegul borom ci diina ji yàqul kooram loolu daal lañ ci doon tontu incha allah. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا